خليفة شيخنا كنز المعاني لنا قصد زيارة ذي الموالي لنا قصد زيارة ذي الموالي خليفة شيخنا كنز المحالي. الحمد لله الذي جعلنا من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وخلقنا بكماله وجعلنا غير كامل ولم يتخذنا بغير كمالنا لكماله وعلى تحقيق حقائقه خلق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم حقا علينا ليرسله إلينا حقا مع تلاوة القرآن وهو التلاوة الحق وجعله حقا علينا إن كان نريد وإن لم نكن علينا حق فلا بد أن يكون علينا حقا. وأول من لم يستطيع أن يحقق حقائق الله هو إبليس ولذلك سماه الله الشيطان وجعل محمدا صلى الله عليه وسلم محمد المرسل رحمة هدى علينا ليرشدنا إلى طريقة الحق. وبعد النبي صلى الله عليه وسلم جعل الله هذا الأمة أمة نافعة والإرشاد والتبليغ لمن يريد أن يبلغ ولو بآية بعد سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أعطي الله أمانته على محمد ولما أخذ سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الأمانة يعطيه لسيدنا ووسيلتنا إلى ربنا شيخ المشايخ في الإسلام والدين كبريت الأحمر تاجهم وممدهم إلى يوم الدين أبي العباس أحمد التيجاني شريف الفاطمي رضي الله تعالى عنه. وعن جدنا الذي قد استنشر الإسلام في إفريقيا وما حوله وهو جدكم شيخنا العمر الفوتي رضي الله تعالى عنه صاحب الحق البهيرة وصاحب الحق الشهيرة ذو الأبرار العلية ذو الحق والنصيحة صاحب جهاد الكبرى الذي أخذ سيفه لارتفاع الإسلام وارتفاع طريقة التجاني بإذن خاص بإذن كامل لسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعن جده شيخنا التجاني الشريف رضي الله تعالى عنه وعن وارثه الفاهم يرويل رضي الله تعالى عنه وشيخنا وسيدنا ومربينا ووالدينا شيخ المشايخ بعد عمر الفوتي سيد الحاج مالك رضي الله تعالى عنه وعن جميع خلفائهم ومقدميهم إلى يوم الدين. نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا ابن الشيخ نرحب بكم ونقول لك أهلا وسهلا ومرحبا بكم فينا في هذه الحضرة الربانية وحضرة المحمدية لأن حضورك فينا جعل في قلوبنا غاية الفرح لما انتظرنا بعينك عينا حقا علينا نعرف بأنك من أولاد شيخنا التيجاني الشريف رضي الله تعالى عنه. ولهذا نسأل الله أن يجعلك من الذين يرتفعون لواءه من الذين يتطولون ويمشون ويسيرون في طريقته إلى يوم الدين
wa kullama jacala qadaman min aqdaamika yuqabbal allahu fii wa yunshika almalaa'iku kama jacalahu fi jaddik li anna allaha yafcalu fi mulkihi ma yashaau wa lihaza naqul lak salaamu aleykum wa alayna wa ala jamii almuslimin wa rahmatullahi taala wa barakatuhu fiina wa fiikum. mbokk yi ñu ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu di leen nuyu di leen ziyaara di kontaan ci teewaayu tey bi daanan kontaan waaye tey leen gën a kontaan ndax bu ñu toogee ba sëtu Seyduna Muhammad nekk ci jataay bi waaye sëtu maam Cheikh Omar Fouti nekk ci jataay bi waaye raxaat ñaar ci ñoom nekkat sëti Seydil Hadji Malick raxaat ci jataay bi du ñu def lu dul bég ndax fu yonent bi teew Seydina Cheikh teew fa Seydil Hadji Malick teew fa Cheikh Omar Fouti teew fa jàmm rek ay am te ñoom teew nañ ci xadara bi kon la yonent bi taxawoon fii ànd ak Seydina Cheikh ak Thierno ji bi ni ko fii ci samay kër la tey gën naa feeñ tey moom la gën a feeñ kon Chérif Ibrahim kër gi moom sa kër la yow miin nañu la te xam nañu la xam na it sa tolluwaay ci diine ak sa tolluwaay ci tariixa bi kër gaa ngi nii tabaarakallaahu dañ lay wax ni da dalal ci jàmm waaye dalal say gan nag comme niñ ko waxee it nag fa tabaarakallaahu suñu soppe suñu xarit di kenn ci Cheikh Tidiane Niang mii toog ndax ci man ci xadara Cheikh laa ko njëkk a gisee waaye man ak moom miinantewuñu am na ñu mu xam-xam naa leen muy Cheikh Omar Kane mii toog li tax ñu rafetlu ni mu mel mooy taxawaayam ci diine rek ak ci tarixa bi ñun yàlla dafa dogal ku bëgg Seydina Cheikh ñu bëgg la ku bëgg maam Seydil Hadji Malick ñu bëgg la waaye ku bëgg sunu sëriñ bii ñu bëgg la ndax fu ne mën nañ fa aw nag ndax ñun nit yoo lañ juddoo looyeen laa juddoo maam ma looy sama maam day sufi loola jur ma waaye kii moo xam la moo tax ma xam lu Seydina Cheikh Ahmad attidjani di saf moo tax duma ko yemale kenn moom da di kenn ci man te keneen dootul nekk keneen ci man moom rek doy na keneen dootul nekk keneen ci man ndax moom rek doy na kon Cheikh Omar ñi ngi lay dalal yow ak ñi nga àndal ñëpp ndax xamuñu seen tur mun cee jaar waaye bu ñu la tuddee nga yóbbaale leen li ñuy def nag lenn la mooy dañuy jox Cheikh Tidiane mu dugal la ndax yow lañ bëgg a barkeelu nga waxtaanal ñu tey yaa xam nag foo jaar baax na soo yeggalee ba daaneel rek ñu jox chérif mu dalal gan yi mbokkam soppeem kilifaam magam léppam su yeggalee ñu jox ko moom su yeggalee ñu jox sëriñ bi ñëpp doy loolu fi nekk mbokk jigéen ñi ngi leen di ziyaara yéen ak thierno kenn xajul seen diggante yéen ak thierno kenn xajul seen diggante soow ak suukar la rek boo xasee ba jaxase moom naan baa tuur rek moo tax loolu ñun xam nañ ko fan leen teguñu fa it mbindeef nag ndax fa ngeen teg sunu sëriñ a tax kon yàlla na leen yàlla fay seen tànk yiw yi ngeen di dox ak mbooleem tàggkati Seydina Muhammad yi Ibrahim jërëjëf yàlla na leen yàlla fay Cheikh Tidiane yi jërëjëf tànk yiw la tànki barke Muhammad yow dañ lay ñaanal yàlla. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi nga xam ne mooy sangu bis yi di am kontante ak mbégte ci bis bii nga xam ne ñenn ci taalibe Cheikh Seydi Ahmad Tidiane boo leen gisee ñu gis la ñu seede ne gis nañ la nga seede ne gis nga leen sa yàpp yaram aram na sawara te am nañu yaqin gu wér ne sang yi toog ci jotaay bi ci ñooña lañu bokk kon ñoo ngi leen di ziyaaratul istimdaadiya di am kontante ak mbégte ci ronu gi ñu ronu jotaay bii nga xam ne jardin la ci jardin aljana yi waaye loolu nag tabaarakallaahu ki ma ko may man mooy sama bunt ci xadara bi muy ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Omar Kane Serigne bi maa ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara di la ndokkeel di la ñaanal jàmm di am kontante ak mbégte lool ci tabaarakallaahu sak taxawaay damay faral di wax ne géewu sëriñ bu doon làmb la man kii ma yàlla booleel mooy roi des arènes waaw loolu nag man sama gëm-gëm la te it loolu laa jàpp li tax loolu mooy nit
balaa nga koo xam da ngeen di ànd tukki te it ànd nañ def bitim réew ay fan yu bari waaye nii ñu ko xamee ci toogaay bii nii la mel. imaam Abu Hanifa la dafa bind benn xasida jagleel ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ibrahima sa soppe boobu ngay tagg moo ne allahu huwa almu'ti wa ana alqaasim. yonent bi nee na yàllaay joxe li yàllaay joxe nag sama loxo la ko teg man Musawa maa koy séddale ku am maa la jox. imaam Abu Hanifa xam ngeen ne ngir yi gën a siiw ci lislaam ñeent la moom ca la bokk. kaafiyaam bu rëy boobu moom bi mu koy bind guddi la ko bind bi mu jullee gee ba noppi la dawal ñaari raka jàng faatiha ak la mu jàng daa di def salaatu ala nabi toog tàmbalee way yonent bi muy way yonent bi alayhi salaatu wasalaam bind xasida bi yaa sayda saadaati jiituka qaasidan arju ridaaka waxtami bi ximaaka wallahi yaa xayral xalaayiqi inna li qalban masuuqan laa yarumu siwaaka wa bi xaqi jaahika inna nii laka mucramun wallahu yaalamu anna nii ahwaaka way xasida bi ba xasida bi àgg minuit jot mu liir xasida bi xool ko xoolaat ko ba muy ñetti yoon mu ne neexul ba neexul waaye waxee naa cofeel lii kenn du ko wax nit lii ma wax yonent bi jéggi na dayoo ëpp na yëkkati armoire am yëkkati suufu yére yi dugal fa xasida bi toog di def istixfaar ndax nee na li mu wax yonent bi dafa ëpp di def istixfaar ba fajar jot mu yeesal njàppam dem ci rawdu sayyiduna Muhammad julli ñaar raaka def tahiyatul masjid yor kurusam tàmbalee def salaatu ala nabi jege rawdu bi waa ji taxaw di garde rawdu bi tàmbalee jàng xasida bi. anta alladi lawlaaka ma xuliqa mru'un. Cheikh loo wax. anta alladi lawlaahu ma xuliqa mru'un. anta alladi yow sayyiduna Muhammad yaay ki nga xam ne lawlaaka bu dul woon ak yow. maa xuli xamru un yàlla du bind dara du ko bind. kala wala xalaqal wara lawlaaka. kalla est-ce que wala xuli xal wara kon yàlla du amal mbindeef yi lawlaaka bu dul woon ak yow Seydina Muhammad. anta alladi. yow njool Màkka yaay ki nga xam ne. min nuuril badri iktasha. min nuurika ci chaque leer gi. albadru weer bi iktasha ci la woddoo. wa shamsu jant bi mushriqatun mu ngi leeree. bi nuuri bahaaka ci sag leeru taar gi yow Seydina Muhammad yow njool Màkka yaay ki nga xamante ne nii bi la yàlla yëkkatee jëmale la kaw asamaan ci yow la taaroo ci yow la yëkkati ko ci yow la taaroo ngir rañaan gi nga rañaan jëm asamaan yow Seydina Muhammad yaay ki nga xamante ne nii naadaaka woo na la rabbuka sa borom marhaban ne la soyez le bienvenu yow njool Màkka nga jegee rasul nga jegee yàlla nu ko kenn jegeewul wa xabaaka mu jox lu mu joxul kenn yow rasulillahi yaay ki nga xam ne bi ñu laajee ci yow ak ram wa anta allazi yaay ki nga xam ne fii naa sha'alta safaatan ba ñu sàkkoo ci yow ram fa ajaaba rabbuka lam takun li siwaaka yàlla nangul la may la lu mayul kenn yow rasulillahi yow Seydina Muhammad yaay ki nga xam ne bi Aadama defee tawassulam bu rëy boobu ci tarxiisam bu mag boobu ci yow la gañee wa huwa abaaka donte Aadama mooy sa baay naka noonu maam Ibrahima sa turandoo daawoo na la yow rasulillahi fa adat naaruhu ba safara ba tàkkee yàlla ne xul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahima wa bikal masiixu naka noonu Iisa ibnu Maryam ata dikk na bashiran di bégle waaye muxbiran di la publicité yow rasulillahi Iisa ibnu Maryam ndeke li mu fi nekkee woon rek mooy waxee meloog rasulillahi ak di ko publicité naka noonu yent yàlla Muusa mosta dañ di def tawassul ci yow rasulillahi ci taxawaay boobu yonent yàlla Muusa na mu fi nekkee woon mooy waxi melaw waa rasulillahi yonent yàlla yëpp ak bépp mindeef ci mindeef yi ak 313 yi ak malaayika yi ñoom ñëpp ñu ngi sa suufu drapeau li walhamdi laka ñeel na la yow rasulillahi mu'jizatun ay kéemtaan yoo xam ne yéem na bépp mindeef sëriñ bi xasida bi la waa ji wax ne lii kenn du ko wax yonent bi toog dégg
kii garde rawdu bi di ko tari imam Abu Hanifa daal ne waa kii wax lii mooy kan waa ji ne ko man maay garde rawdu bi yow kay laay laaj yaay kan Abu Hanifa ne ko man maay ki bind xasida bi mu ne ko waaw bi nga bindee xasida bi da nga kaa liir daal ne lii kenn du ko wax yonent bi yonent boobu nga xam ne way nga ko ba pare yéem li nga ko way moo jël xasida bi say suufu yére ñëw jàngal ma ko ne boo fi taxawee naa ko tari yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lenn nga ko dul wax mooy yàlla la wala doomu yàlla la Muhammadul Busayri dafa wax ci burdu maa daadhu nasaara fi nabiyihim waxkum ma chita wadaxan maxtakimi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh doomi yépp ci baatu asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh di leen ziyaara ne mu ngi leen di ziyaara di leen wàccee itam seen wàccuwaay di jiital ci nuyoo bi ak ci ziyaara bi waa kër yonent bi alayhi salaatu wa salaam muy njabootu Seydina Cheikh yi nga xam ne ñoo fi teew taaral jotaay bi ndax seen maam moo ne jiital leen samay waa kër te bu leen kenn jiitu ne bu ñu leen nuyoo waa kër Maulana Cheikh Al Hadj Omar dugg nañu ci. waa kër Maulana Cheikh Al Hadj Omarul Fouti dugg nañu ci biir. Thierno Mouhamadul Muniru Taal. noonu la ñuy nuyoo. noonu la ñuy nuyoo itam. sangu yu tedd yi fi teew yëpp. sangu yu tedd yi fi teew yëpp. nuyoo yi. nee nuyoo yi. ak cant yi. ak cant yi. ak ngërëm yi. ak ngërëm yi. dañ koy teg. dañu koy teg. ci loxo. ci loxo Thierno Ahmadou Ba di xalifa bu Mbambilor di xalifa bu Mbambilor toog toogaayu nee toog toogaayu Cheikh Seydi Ahmad Tidiane toog toogaayu yonent bi alayhi salaatu wa salaam di xalifa Cheikh bu wér bu kenn dul nattable nee di ko jëfe di ko doxe di ko waxe Alxaaji Cheikh Ñang Alxaaji Cheikh Tidiane Ñang ñoo ngi lay ziyaara damay faral di wax oustaz lu bari ne damay faral di wax oustaz lu bari ne ko ragal péete dafay xañ a wërsëg kaddu yi nga fi yëkkati ne kaddu yi nga fi yëkkati kaddu yu dëggu la te lu ñu gëm la te loolu ñu la dénk ay kaddu yu ñu gëm la bu ñu demee ba ci kanam ne bu ñu demee ba ci kanam lépp dina leer Serigne Ibrahima Ndiaye. Serigne Ibrahima Ndiaye. yow ca Cheikhuna Tidiane lañ fasante kóllëre. yow ci rawdu Cheikh Seydi Ahmad Tidiane foofee la ñu fasante kóllëre. boobu xaw ma sax foo dëkk ci Dakar. nee booba xaw ma sax fan nga dëkkee ci Dakar. ñu daje fa. kóllëre gi rafet. kóllëre gi rafet. waaye ba ma la gisee ci watu Thierno. waaye ba ma la gisee ci watu Thierno. sama xel dafa dal. man daal sama xel gën naa dal. Cheikh dafa wax lu am solo. nee Cheikh dafa wax lu am solo. li yàlla defal Cheikhuna Tidiane. ne li yàlla defal Cheikh Seydi Ahmad Tidiane. ci ay kàngam. ci ay kàngam. amul benn. kilifa. bu am kàngam yu ni mel. muy wàcc. di wàcc. ba ci hadara. Thierno Ahmadou Ba. waaye Thierno. ne waaye Thierno. bu la ko yàlla séddee. nga xam mooy kan. yàlla defal na la lu mu defalul kenn itam. xam ko nag dafay jafe. nee loolu nag xam ko dafay jafe. ndax jege kii. ci Thierno mi duñu ma bàyyi ma fen. mu may wax ñuy waxtaan ci Malick Pathé Sow. nee ñuy waxtaan ci Malick Pathé Sow mu ne ma ngi lay nuyu. ma ne ko Thierno moo ma booleeg moom. ma ne ko Thierno sëriñ bu ñàkk ki ñaam la. ba ma ñëwee Bruxelles. nekk ca hôtel ba. ñu jokkoo njabootam ñëpp a ñëw. loolu. waaye sëñ bi loolu yombul. sëñ bi loolu yombul ci sëriñ. loolu nga waxoon de yombul de. nee loolu nga waxoon de yombul de. kon nag kii. nitu yàlla la. nitu yàlla nag. ak sëriñ bokkul de. ku bëgg a jëriñoo nag. nee ku bëgg a jëriñu nag. da ngay jaayante. ndax yàlla li mu yor. boo ko bëggee. da ngay jaayante de. Seydina Cheikh. njabootam doon nañu ko. ay taalibeem ñoo ko doon.
alal yére yi dàll yi ñoo loolu nag njaboot gi mën nañ koo doon waaye mbóot li dëgg-dëgg waaye da ngay jaayante mën cee jot boo jaayantewul doo ca jot ceerno nag dafa jaayante jaay njureelam jëndee ko taalibe am ngërëmu waajuram bi waajuram di dund moo tax bi mu demee yoon wi leer nañ moom rek ngay gis mais moom rek ngay gis sëriñ bu toog ci assemblée di lakk nasaraan boo xamante ne nii yéem na nasaraan yi bu paree ñëwaat jiite mbalaanu wasifaam moom rek ngay gis mais moom rek ngay gis dem New York Washington gouverneur yi di ko décorer ba yow mi nga xamante ni kanam gi nga ko miinee fii da nga naan xanaa du Thierno moo toog ak gouverneur bu Washington wala bu New York di waxtaan ak moom ci mbiru développement ndeke Thierno mii la mu bàyyeekoo foofu ñëwaat Sénégal ci xadara bi di wax nit ñi yàlla nee na yonent bi nee na waaye sëriñ bi am nga loo xam ne yombul kat ma ne am golo yomb na ba jafe mooy golo ba cay boole di la xalamal nag waaw boobu moom jafe na lool boo amee nag masha Allah doom bu ngëbee téere xam-xam la ngëb bu gàddoo kurusam la gàddu bu sexee soccu la sex kooku boo ko tiitaroowul moo kan ngay tiitaroo la ilaha illallah bu junni waddee nag nga fab sa tànk teg ci junni ba ñi wër junni ba nga leen di wër la junni ba booba am na leneen looy wër waaye du junni nag moom xawma looy wër waaye du junni kon nag mbooloo mi ñoo ngi jéggalu ci kàddu yi nag bu ñu sañoon li ñu ëmbal Thierno ci yiw ci mbaax ci cofeel ci xam la muy daj du ñu umpante de benn yoon Thierno xam na ko fépp fu ñu teew ci ginnaaw dañuy doon avocat avocat am 100%. ndax nag loolu lañu ko mënal moom it lépp lu mu gis ni daf ñuy yokk mission bi ñu nekk mu ngi ñu ciy encouragé di ñu ci jàppale waaye dafa jot nag sëriñ si duñu ko def tey musiciens yu ndaw yi ñoo gën a siiw sëriñ si ñoo ëpp moyen sëriñ si lu tax parce que musiciens yu mag yi ñoo leen di encouragé di leen yéegal podium di leen jox micro di leen may buzz ñu ciy am lu nekk lu ne kan mooy defal promotion tey kan mooy defal promotion tey diine ji jafe na sëriñ buy tukki ànd ak njabootam ca dëkk yu neex bu ñu dem Saalum nag Fuuta mën nañoo ànd ak njaboot gi waaye Europe dalal la ci hôtel yi bakkan yi wala ci kii waaye loolu nag Thierno Amadou Ba dong nga koy def nag ne kon nag loolu nag loolu nag dees na ko santee nag kon nag Thierno yàlla na yàlla gërëm la ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di bëgg di kontaan di ñaan yàlla def barke ci xadara bi yokk sutura si yokk xéewal si asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñun nag dañoo rodee ci toogaay bu yàgg ba ku ñu gis yaakaar ne sonn nañu fekk dañoo tàmm dee ba dee fu dee yam bokkul ak li ñuy wax Sénégal nag mooy réew moo xam ni da gis ku daan muñ naa ba dee te deewugul moom mi koy wax ñu ne ci bàmmeel ñoo wax ñun koy muñ nañ ba ñëw fii mais moom comme demagu fa war naa muñ ba ci kanam. Chérif Mbuur la jóge ñëw fii te Mbuur lay dellu léegi insha allahu taala. Algérie la jóge jël fa vol wàcc Tunisie jëlaat vol wàcc Nouakchott jëlaat par la route ngir njaboot ñun ñëpp barkeelu xam nañ ne fi mu ne nii confinement dafa am ñu bari gisante yombul te taalibe yi ñu bari am nañu yéene dem barkeelu ci ñoom mais leen gàllankoor bari moo tax ndeysaan Cheikh Oumar wallahi borom njaboot su duggul àjjana ma xam ne àjjana yàlla sarax da ko sarax ñeneen rek stress bi ne ci yore njaboot daw dépense
ñu lay laaj te doo onk doo binni nga dëkkee ko faf fàtte say problème doy na waar. waaleykum salaam wa rahmatullah. tey nag dañu doon dalal chérif mii chérif ahlan wa sahlan wa marhaban ñëw na ci jataayam waaye ñëw na barkeelu ci ñun ngir cofeel bi ñu am ci maamam koo xam ni ñépp la war a yenu wallaay ndokk soo oyofee da ngay noppal ñëpp comme ñépp la war a yenu kañ wallaay soo oyofee neex a yenu nag waaye soo diisee day metti dafa am benn waay bu topp benn shérif ni ko shérif daal foo ma jëmale baax na doy nga ma ndax sëtu yonent bi nga waaye defar ma waay mu ne ko fii de defar bi mooy roy yonent bi rek lu ñuy am di ko defandoo lu ñu am ñu bokk ko lu ñu amul ñu muñ ko ba yàlla ñëw mu nekk di tarbiya bu metti nag xam nga xër baax na mais xër yi baaxul mu tàmbali di root ndaay di defar kër gi di attaaya ba jékki-jékki kawate fi mu kawatee rek sëñ bi ne ko nuñ tukki ñu dem jël ci oto bi dawal ba si yàgg dem ba ci benn àll oto bi paan amuñu saret amuñu dara sëñ bi ne ko lu ñuy def mu ne ko xanaa yenu ñu yenu dox ba pënd yegg fa guddi xaaja guddi ak seen xiif tas ba ñu tegee bagage yi ba noppi shérif bi xool ko mu ne ko shérif nag tey amul shérif ak taalibe tey ñaan ñu sonn ñaan ñu yenu te ndox ñoo fi nekk xam nga lu xew dañuy muñ ba suba rek su ma noppalu ko ba yaram bi dellusi nga nekkaat shérif ba nekkaat taalibe may yenoo ko tarbiya mais instant bi ñaan ñu kawatee fi ne kon li ñuy wax ci thierno ak jàmbaaram thierno dafa jàngale lu yéeme ndaxte nit dina am ndono te du xam ndonoom ba ku ko gis xeeb ko diw mii li muy def ak diw mii fi mu ne xamul ndonoom de diw dina xam ndonoom mais toogeewul ndonoom bari na kër yoo xam ne alxuraan a ko taal mais dem nañu ba jamono doom yi ca kër ga ñu jàpp dono boobu xeeb nañu ba kër ga fay na ndax alxuraan jibatu fa wala lañ leen nawee woon dematul kon xam sa ndono toogee sa ndono am na ko xam ndonoom toogee ndonoom mais dolliwul ndonoom fi mu toll woon rek la toll même mat la nga fay fekk même taaliba nga fay fekk yokkuwul waaye xam sa ndono téye sa ndono toogee sa ndono dolli sa ndono nag loolu leneen la nag moo tax shérif su ñëwee dañu profité ci moom xoolee ko maamam yonent bi sallallahu alayhi wasallam te gis nga wallahi ki jël jamaa sànni ko yow yaa ñàkk valeur rek mais jamaa la jamaa valeur yi ne ba pare ba costé moom donte dafa takk donte fu ko yaakaarul jamaa la ki ko fomp ko ba mu set téye ko am na valeur ki ko fonkul sànni ko moo ñàkk valeur mais jamaa am na valeur ba pare kon shérif ñu ngi lay ziar di la xoolee sa bëtu maam rasulullah sa di la xoolee Cheikh Ahmad attidjani di jàpp ne moo toog di ñaan nga jéggal ñu lépp loo xam ne sàggante la ak jataay mi ñu la téye bu baax a baax a baax du ko bokkaale kenn ca loola muy joxe li anna kullu shay lillah subhanahu azza wa jalla ndax la leen di wóor ni lu mu mënti doon yàlla moo seede ni moom dong moo ca kenn te moo ko mën wana na'tadir lakum waaye nag ñun xaarewuñ ci yéen ludul نعتذر لكم xaarewuñ ci yéen ludul لأن هذا السفر ndax tukki bii هو متعبني كثير mooy li ko xaw a indil coono tuuti rek ولو ما هو التعب nee na nag coono ak doomu aadama ñoo ànd لكنا تكلمنا معكم waaye nag mënta ñàkk lu mu sonn dina fi toog waxtaan ak yéen فيما يخص الطريقة ci jël ak téye bi ngeen xam ne téye ngeen ko tarixa bi الطريقة الأحمدية المحمدية muy tarixa bi nga xam ne mooy tarixa Seydina Cheikh Ahmad attidjani وكما تعلمون comme ni ngeen ko xamee وتعرفون ak ni ngeen ko yëgee أن هذه الطريقة ngeen xam ni tarixa bii هي طريقة رسول الله صلى الله عليه وسلم mi ngi jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ما هي طريقة لا الشيخ سيدي أحمد التيجاني ولا شيء nee na sax bul jàpp ni cheikh ko moom wala keneen jàppal ni yonent bi moo ko jël jox ko cheikh tab yonent bi mooy borom إنما الشيخ سيدي أحمد التيجاني nga xam ni Seydina Cheikh Ahmad attidjani هو إلا مبلغ moom deful lu dul rek jottali وكما قال الشيخ سيدي أحمد التيجاني comme ni ko Seydina Cheikh waxee أنا خديم لرسول الله man daal jawriñ laa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma yónni لأن شيخنا سيدي أحمد التيجاني ndax Seydina Cheikh Ahmad attidjani قبل أن يفتح عليه balaa dara di ubbeeku ci moom بأبي سمعون ca abi samoun
الخلوة بأبي سمعون في nga xam ni xalwa ba mu fa def ca abi Sam'un كان nekkoon na قد خالط di wéet مشايخ كثيرة ànd ak sëriñ yu bari من القادرية moo والسلمية xam xaadir lañ moo xam saazaliya moo xam lu mu mën ci doon طرق كثير bari nañ lool matoon na ñeent fukk ak benn وأخذ من مشايخها waaye nag jël na ci ñoom ay tarixa ya ñu amoon قبل أن يوقف عليها رسول الله صلى الله عليه وسلم avant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko feeñu ولما وقف عليه سيد الوجود nee na bi yonent bi ca tàkkusaan ga ca alxames ga ca ngoon ba mu ñëwee ca moom rasulullah yi بخلوته بأبي سمعون fekk ko ca xalwaam ba ca abi Sam'un قال له يا أحمد mu ni ko hee yow Ahmad اسمع يا أحمد déglul yow Ahmad أنت حقا yow dëggi ولدي dëggi doom nga ci man وأولادك أولادي te yëgal ni say doom samay doom lañ وأحبابك أحبابي say soppe samay soppe lañu وأصحابك أصحابي say saxaaba samay saxaaba lañu من سبك سبني yëgal ni képp ku la xas baa mu saaga la man la saaga اترك عنك كل الطرق dama ni dama bëgg nga bàyyi yépp tarixa boo jàppoon وخذ طريقي nga jël sama yoon wi ma lay jox yow Seydina Cheikh Ahmad attidjani هنالك رسول الله صلى الله عليه nee na foofa nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam وسلم لقنا mu daal di nag duppe boppam Seydina سيدنا الشيخ رضي الله تعالى Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu وأمره maanaam mu jox ko li nga xam ne mooy tarixa bi digal ko أن يلقنها mu ngir mu jox ko it nag لكافة الخلق mbooleem jamii doomu aadama yi مشافهة mooy nag ci lu wér ci lu leer ci ak jàkkaarloo إذن هذه الطريقة waaye nag ngeen yëg ni bii tarixa هم الآن المنكرين ñi nga xam ne bañ nañ ko الوهابيين muy wahabiyiin yi الذين يقولون ñoom ñi nga xam ne dañoo wax ni يقولون عنها dañoo wax ni tarixa bi أن الطريقة هذه طريقة تيجانية ni tarixa tijaan bii الطريقة هي طريقة بدعة tariqa bidaa la وكل بدعة ضلالة te bépp bidaa nag dalal maanaam réer la sànkute la وكل ضلالة إلى النار والعياذ te بالله. bépp cànkute day yóbbu nit ci sawara وإنما نحن نطرح عليهم سؤال ñun nag bàyyee nañ leen laaj bi بسيط mu nekk rek lu diggu doomu أو أنت wala yow ci sa bopp أيها المريد التيجاني yow mi gëm Cheikhuna Tidiane تطرح هذا السؤال على نفسك nee na nga a atte laaj boobu ci sa bopp الطريقة ما هي الطريقة nee na luy tarixa وأنا كما قلت لكم wala comme niñ leen ko waxee أنها طريقة رسول الله xam leen ni daal yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la الطريقة ما هي الطريقة nee na luy tariqa الطريقة وهي الاستغفار استغفر الله. tariqa mooy ngay jéggalu yàlla di wax astaghfirullah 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 أنا أجلس nee na toog nga أستغفر mi ngi toog di jéggalu أحسن gën a rafet من أن أجلس وأتكلم في الناس moo gën a rafet nga toog di jéggalu moo gën a rafet nga toog di weranteeg nit ñi إذا أستغفر الله أستغفر kon gëmal ni astaghfirullah moo gën nga toog di weranteeg nit ñi leneen lu bokkul ak astaghfirullah jàkkaarloog yàlla gën a jàkkaarloog nit ñi di wax يا هل ترى هذه بدعة ndax loola bidaa la war a doon الكلمة المشرفة nee na baat bu tedd bi baat bu kawe bi baat bu yiw bi مفتاح الجنة nga xam ni mooy ubbi aljanna لا إله إلا الله te mooy laa ilaha illa allah هي مفتاح الجنة mooy caabi aljanna هل ترى بدعة nee na ndax baat buy ubbi aljanna bidaa la والصلاة على سيد الوجود رسول nee na nag la ko tëj di salaatu di julli ci sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam كما قال رسول الله صلى الله عليه ni وسلم ko yonent bi waxee sallallahu alayhi wa sallam صلى علي واحد nee na ku julli ci man benn yoon صلت علي 10 man dinaa julli ci moom ومن fukk صلى علي 10 صلت علي 100 ku julli ci man fukk ma julli ci moom téeméer وصل أن يشفع لي يوم nee na ku julli ci man téeméer ma julli ci moom julli ku julli ci man julli loxoom ak sama loxo ba biir aljanna هذه الطريقة nee na bii tariqa نحن التيجانيون ñun ay tiijaan lañu هذه طريقتنا jeex na nee na ñun ay tiijaan lañu te mooy suñu tariqa jeex na ما عندنا شيء آخر nee na amul leneen luñ cay way wala leneen luñ cay chanté wala leneen luñ cay jox louange pour kenn di dégg أو المدح wala ak tagg المدح في رسول الله صلى الله عليه tagg وسلم ak tagg yonent bi sallallahu alayhi wa أو sallam في الشيخ سيدي أحمد التيجاني wala tagg Seydina Cheikh Ahmad Tidiane أو في مشايخنا الكبار wala tagg mag ñi ñu fi bàyyi هذه الطريقة nee na loolu mooy suñu tariqa والمدح nee na tagg ما هو بدعة du bidaa رسول الله صلى الله عليه وسلم nee na yonent bi لما استقبلوه jamono juñ ko jubloo ناس المدينة هناك waa Madina ak fa mu dëkkoon طلع البدر علينا nee na tala al badru la doon dégg ba mu jubloo Madina ak ñamu àndal كيف nee na loolu kan du ngante newu ci الناس هذم
الناس ذم nee na nit ñi ci boppam ñoom ñoo jublu المبغضين di ay bañ منكرين الطريقة di way lànk di way du mooyu tarixa bi هم يعرفون كل شيء nee na te ñoom seen bopp xam nañ lépp ما دارك عليهم أي شيء nee na amul dara lu leen ci ump ولكنهم مصممين waaye ñoom dañoo fatt seen na summun bukkumun umyun fahum laa yubsirun aw laa yasmaun aw laa yatakallamun بارك الله فيك nee na yàlla na yàlla def barke سبحانه عز وجل من عند ربي nee na lépp loo xam ne ca yàlla jógee لأن الشيخ التيجاني هو قالها بعظمة لسانه nee na Cheikhuna Tijaani ko tudd ci làmmiñu boppam قال ليس أنا لست حبة قمح nee na du nekkul loo xam ne benn pepp la rek boo xam da nga koy jël cof di sànni أي إنسان يحب الشيخ التيجاني nee na nit koo gis moo xam mu gis ko wala mu ñàkk koo gis wala bu koy dégg di bëgg Cheikh لو كانت كل الناس تحب الشيخ التيجاني nee na nag waaye bu nit ñëpp dajale woon bëgg Cheikh كان العالم كله يحب الشيخ nee na ñëppay dem aljana te ñëppay daal di bëgg Cheikh ولكن من هو الذي يحب الشيخ التيجاني waaye ana ki bëgg Cheikhuna Tijaani الإنسان mooy nit ki nga xam ni الذي أحبه الله yàlla da koo bëgg nee na ku yàlla bëgg nga bëgg Cheikh وكما تعلمون comme ni ngeen ko xamee أن الطريقة هذه الطريقة التيجانية ni tarixa Tijaan bii نحن كلنا ñun ñëpp مختارون dañoo tànn ki ñu tànn moo ñu tànn ñu war a ànd ak moom اختارنا الله سبحانه عز وجل waaye yàllaa ñu tànn ngir ñu ànd ak moom وجعلنا عمال ñu def nu nag ay dencuwaay عمال أين؟ ay lan ay ummaal maanaam ñu war a jëf ñu war a nekk ñu am njariñ عمال في المملكة الربانية maanaam ci ñoo xam ne dañuy jëf ci moomeelu yàlla jëf ci denc suñu borom وعملنا ما هو؟ nee na nag suñu jëf googu ci moomeelu yàlla bi ay na ma وهو الاستغفار nee na loola mooy nga toog di jéggalu yàlla ci astaghfirullah muy allahu sattaaru tawaabu ghaffaaru fattaahu rahmaanu ak allahu لا الله لأن الاستغفار ndax istighfar جعله الله سبحانه عز وجل yàllaa ko def كي يرفع به البلاء على أمة محمد ngir mu yëkkati ummatu sayduna muhammad لو ما كان الاستغفار إخواننا التيجانيون على الأرض nee na bu fekkoon tenu di sunu mbokku tiijaan yi du ñu def astaghfirullah ci suuf لكان الوضع أكثر من هذا الشيء nee na kon ngeen xam ni adduna dina jëm ci tukki mbon bon yi dina gën a yokk ولكن الحمد لله waaye nag ñi ngi sant yàlla بفضل ci ngëneelam استغفار إخواننا التيجانيين nga xam ni ngëneelu istighfar sunu mbokku tiijaan yaa ngi ci sax لأن لو نحسب nee na bu ñu doon xisaab عملية حسابية بسيطة maanaam rek ci lu gàtt rek li nga xam ni mooy istighfar yi nit ñiy def tiijaan yi لأن كل تيجاني nga xam ni tiijaan bu nekk لما نقول تيجاني nga xam ni moom lañ tudde tiijaan التيجاني المسك الورد mooy tiijaan bi nga xam ni daa jël salaatul fatiha koo koy tiijaan di ko zikkar هذا هو تيجاني nee na koo koy tiijaan العالم كله nee na adduna bi yëpp nag يوجد 560 مليون تيجاني nee na boo seetloo dafa mel ni yu jedu xams 500 juróomi téeméer ak juróom benni junni مليون تيجاني في ci العالم ay tiijaan ñoo nekk ci adduna bi كل تيجاني nee na tiijaan bu nekk في اليوم ci say ji مفروض عليه faratale ci moom 230 mu def ñaari téeméer استغفار في اليوم ak fanweeri istighfar 100 الورد الصباح moo xam mu def yi muy def téeméer ci suba téeméer ci ngoon 30 استغفار mu def fanweer maanaam juróom benn fukk fanweer suba fanweer ngoon di juróom benn fukk استغفار حقق الوظيفة mu def ko ci wasifa bu nekk suba ak ngoon أنت 230 هذه nee na boo seetloo nga xam ni 230 lay doon day nekk maanaam في 500 250 تضربها في 560 nga مليون nga daat koy def ci juróom benn junni 600 millions انظر كم من ملايين تعطيك استغفار nee na nga xool kon ñaata la toll ci ay istighfar yu ñu war di def الملايير ci ay millions الملايير ci ay milliards دي مليار استغفار ci ay milliards istighfar لأن أنا قلت لكم أننا اخترنا الله سبحانه kon وتعالى nag ngeen xam ni wax na leen ni ñun yàllaa ñu tànnal boppam هذا هو عملنا في nee na loolu mooy suñu jëf ca malakul rabbaani كل من ماسك ورد رسول الله ورد الشيخ التيجاني nee na képp koo xam ne yàlla dimbalin la nga bokk ci hadara Muhammad di wérdu salaatul fatiha muy wérdu tijaan يبشر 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 nee na nga bég nee na nga bég nee na nga bég ci yiw bég ci kontaan يبشر بالخير nee na nga kontaan lool والجنة أمامه إن شاء الله te xam ne aljanna ne sa kanam وهذا وعد من رسول الله صلى الله عليه nee na lii mooy li ñu yàlla dikk ak yonent bi sallallahu alayhi wa وسلم sallam ليس من عند الشيخ التيجاني ولا من عندي ولا من عند nee na nekkul ci moom nekkul ci cheikh وهذا ولا nekkul ci sëriñ yii yëpp toog waaye ci yàlla la jóge jaar ci yonent bi هذه من رسول الله صلى الله عليه وسلم nee na loola ci yonent bi la jóge كل من ماسك ورد
nee na képp koo xam ne jàpp nga wird bi يبشر بالخير nee na nga bég ci kontaan ci yiw goo xam ne yàlla defal na la ko والله يسامحونا لانني nee na kontaan na lool ndax dafa xaw a yëg ni dafa xaw a tawat والله تعبان كثير waaye nag nee na sonn na lool waaye kontaan na lool والله انا ماني تعبان كثير نتكلم معك nee na wax na sonn na lool te mi ngi wax ak yéen loola lay wan ni moom kontaan na lool ونحمد الله ونشكره nee na ñi ngi sant yàlla di ko gërëm وكما مثل ما قلت لكم comme ni mu leen ko waxee دخلوا نياكم اي انسان عنده غرض nee na ku dugg ci yéen fekke lii يدخل نيته اي nee na na la wóor ni او ne leen wóor ni dara du ko ci fekk waaye mi ngi leen di ñaanal yi ngeen am ci ay problème mooy ku sëyul ku am problème bu mën a wax ak bu mënta wax ak ñëpp rek problème yëpp nee na xaaja bu mën a doon لان العار كما قلت كل شيء عند الله سبحانه وتعالى nee na xam na ni yëg ngeen ni am ngeen ni soxla te yëg na ko waaye nee na fi mu toog jël na ko ci làmmiñam wax ko direct yàlla لا نشرك بالله احد nee na ñun duñu bokkaale yàlla mukk sëriñ bi mi ngi leen di nuyu ci nuyu lislaam yi gën a tedd di asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi xalaat ne mu ngi xalaat fan laa war a mën a jaarale sama waxtaan. fan la war a mën a wut ab porox ndollu mu jaarale fa waxtaanam. dina ma jafe lool. ne dina ko jafe lool. ndaxte ñii ma jiitu si géew bi. ndax yàlla dogal na tey jii ñi ko jiitu ci bàkk bi ci géew bi. ñu kawe lañu si waxtaan. nee na boroom xel yu nose yu rafet lañ ci wàllu wax ba jiitu ko ci kàddu yooya. kon du ma waxtaan. ne kon tey jii du waxtaan. du ma soofantal sama wax. ne tey jii daal waxam daal day mel ni làmp bu nu taal nga ñëw naan danga koy leeralaat sa takk ndeer da cay feeñ mu lëndëm kon nag du soofal waxam tey. wax yi am valeur. wax yi am valeur fii. ak njàngale. ak njàngale yi. bi neex bi. bu kawe bi. bu taaru bi. bu déggu bi. nee du ko yàq mukk. lii ñu fi jàngale. lii ñu fi jàngale. ci biir bànneex. ci biir bànneex. ci biir dégg-dégg. ci biir xikma. ñu ko jàngale. ñu ko jàngale. ñu koy dégg. ñuy kontaan. di ree. di si jàng. di si naal. di si xam. di ci déggu. ci biir xol ba. mënuma ci dolli leneen. nee mënul dolli ci kàddu yooyu dara. Chérif jërëjëf. nee Chérif Ibrahim jërëjëf. sa waxtaan kawe na. nee sa waxtaan kawe na. màgg na lool. màgg na lool. waaye neex na ci xol. waaye neex na ci xol lool. bépp jàngoro. bépp jàngoro. bu nekkoon si bu nekkoon ci doomu aadama. bu dégloo sa waxtaan. muy stress. muy stress. da koy génne. dugal fa bànneex. digool fa bànneex. loolu nga wax. loolu nga wax. moo am si jotaay bi. moo am si jotaay bi. jamono tey jii. jamono tey bi. dundu bànneex. dundu bànneex. moo jafe. moo jafe. ndaxte. problème yi bari na. xat-xatu kër yi. xat-xatu kër yi. dépense yi. ba si jëmmi boppam. ba si jëmmi boppam. foo tourné. xat-xat la. kon soo amee géew gu mel nii. kon bu la yàlla mayee géew bu mel nii. nga am nitu yàlla yu toll nii. nga am nitu yàlla yu toll nii. neex a xool lool neex a xool lool. te Chérif nag moom. te Chérif nag moom. ku neex a xool la. sunu sang bu tedd bi. jóge ba Aynu Maadi. jóge ba Aynu Maadi. muy sunu chance nag. di sunu chance. ñu bokk si ñi ko njëkk a gis. ñu bokk ci ñi ko njëkk a gis. mu jiite ñu timis. mu jiite ñu timis. xadarandoo ak ñun. xadarandoo ak ñun. yiw bu rëy la. yiw bu rëy la. nitu yàlla. nitu yàlla. jotaayam. jarul sax yeneen. nee na jarul yeneen. propagande. soo ko gisee rek. boo ko gisee. xam ne nitu yàlla. di nga xam ni kii nitu yàlla la. sunu chance la tey. sunu chance la tey. ñu bokk jotaay bi. waaye di nuyu. Seydi Cheikh El Hadj Omar Fouti Kane. nee moom da koo muumaloo. nee Cheikh Omar Kane. lii muy liggéey. lii muy liggéey. ci diina ji. nee ñun ñëpp gis nañ ko. miroir de l'islam. nee na seetub l'islam. bi nga xam ni. moom la tuddee kuréeram gi mu yor. moom wuyoo na ko. moom Cheikh El Hadj Omar mii wuyoo na loolu. li mu wax. ci moom ci moom mii la nekk. mbaax. dëkkul. fa mu jëm. déedéet. fa muy dotti ko di fa jóge. foofu la dëkk. kaddu yu sell yi. kaddu yu sell yi. yu taaru yi. yu neex a dégg yi. nga teg ci darab. yow yaa mel noonu. nee na Cheikh El Hadj Omar yow yaa mel noonu. fu ma dem nag. fu mu dem. dem nga fa. ndax fu mu ñëw. dinañ ne ko ñëw na léegi. Côte d'Ivoire boobu ngay wax. Côte d'Ivoire googu muy wax. la nga fa liggéey. ci l'islam. jéggi na dayoo. dégg ngeen Alpha Blondy. xam ngeen waaye jooju Alpha Blondy moomu.
Alpha Blondy nee na moom reggaeman boobu moom mii moo ko jox wirdu salaatul fatiha mooy sëriñam rafet na ba noppi yoro baa ngi nii ma ngi seen nee na Thierno Yoro Ba bu aañam mu ngi nii mu ngi koy seen aañan la en France en même temps de même en même temps nekk njaatige France waaw sax parce que bi ma nekkee France ndax bi mu nekkee France dimanche bu nekk sama kër la ñuy yendu këram lay yendu ëpp na ñaar fukki at fanweeri at ci ginnaaw kon nag kooku jar naa présenté kon chérif bi dafa sonn nee na sunu gan gi yàlla dafa dogal mu tawat suuf ñëw enchaîné ko ñëw fii ci xadara bi dafa xaw a metti moo waral mu xaw a yaram bi libbat nee na dafa sonn nee na kon chérif defal ñaan ngeen tàllal seen loxo ci barke yàlla alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim malikum din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin amin اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدرهم دار العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. TV, la voix des sages.